nemmeeku tour bi président Ousmane Sonko di def est-ce que gënul jege trouble dans l'état que trouble à l'ordre public dafa mel ni nemmeeku tour bile dafa yëngal nguurub Sénégal Macky Sall instant bi amatul jàmm saa su nekk mi ngi xool naka la mën a def ngir daal di mën a arrêté boobu la nemmeeku tour waaye mënu ci dara te li ci gën a doy waar mooy depuis que Ousmane Sonko nekk di ànd ak ay ñoñam di seeti ji militants yeeg sympathisants yi fépp ci Sénégal dañuy gis li nga xam ne mooy gën a métti Macky Sall di am muy ay ralliement te ay ralliement d'hommes de principe d'hommes de valeur d'hommes d'éthique et de déontologie yoroon seen ay mouvement ak seen ay parti di liggéey seen liggéey bu ama am solo tàmbali di ñëw adhéré ci Pastef ngir fas yéene jàppale le président Ousmane Sonko ci atum 2024 loolee nag neexul le président Macky Sall moo waral ñu ne trouble dans l'état ndax ci biir état bi ñoom ñoo am ay jafe-jafe ndax Macky Sall actuellement mi ngi leen di pressionner di leen teg coono goo xam ne ñoom xamuñu ko woon ngir tout simplement ñu daal di faagaagal Ousmane Sonko ñu tegal ko ay ndigg sërëx yoo xam ne lam nekk di def nii mu daal di koy arrêté président Macky Sall amaloon na nemmeeku tuuram ci atum 2008 2009 ba jàpp 2011 kenn mësu koo wax dara mu def ko 2 fois le tour du Sénégal am ay militants ak i sympathisants yu bëree bëri yoo xam ne noonu lañ ko votelee ba mu nekk le président de la République du Sénégal loolee lay bañal Ousmane Sonko waaye faw mu am ku ci nekk rek sa bés bu ñëwee da ngay fecc boo noppee sa morom daal di ñëw président Macky Sall nag actuellement ab sabaram dafa jeex faw mu dem ndax moom bosam bu demul sax sénégalais yi ñoo koy tas ndax daa tàmbali di leen sonal di leen tànqal te mbir mi amut lenn loo xam ne nexe-nexe la boo xam ne sénégalais yi mën nañ ko ci jëlee moo waral président Ousmane Sonko dem gi muy dem di ko seeti militants yi ak sympathisants yi nekk na loo xam ne lu métti le président Macky Sall la waaye du ci mën dara ak lu mënti xew il sera candidat à l'élection présidentielle de 2024 te tous les Sénégalais vont l'aider à être le nouveau président de la République du Sénégal ndax jafe-jafe yi bëri na te moom kese lañ am yaakaar ci koo xam ni war na koo mën a soppi ndax keneen ku fi ñëw itam amaana mën ngaa mel ni le président Macky Sall te Ousmane Sonko war nañu ko ci ay jëf war nañu ko ci doxalin war nañu ko ci ay kàddoom war nañu ko itam ci lépp loo xam ne rek daf di ay jëfam ba tax na ku ci nekkaa ngi daw di dugg ci biir Pastef li ko waral du lenn lu dul gis dëgg xam fa mu féetee fas yéene dem fekk ji ko ndax buñ ko deful rek dinañ def loo xam ne pertement lay doon pour le Sénégal pertement lay doon itam ngir Afrique gi yëpp ndax képp ku ci nekk rek di nga ci gis sa bopp te bu boobaa satisfaction lay doon ngir ñëpp moo waral Ousmane Sonko di woo képp kuy sénégalais à ce que nga ñëw rejoindre parti bii di Pastef ngir daal di àndandoo booloo dem jëli nguurub Sénégal daal di fas yéene liggéey ngir soppi lépp loo xam ne daf di ab jafe-jafe sénégalais def ko muy jàmm salaam ak noflaay ndax sénégalais yi soxla nañu ko lool te président Macky Sall moo ko xañ képp kuy ab sénégalais. gaa yi abonné leen suñu chaîne saa su ne ñu leen di dégtal ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor